assalaamu aleykum wa rahmatullah. bokki jullit yi, genn góor a ngi nii goo xam ni dafa yoroon am xar. góor gi defar xar mi ba mu jekk ba mu rafet, yar ko toppatoo ko ba xar mi suur lool. benn bés muy waajal ngir yóbbu xar mi marché jaay ko ndax mu man cee am dara. am na nag ñeenti saay-saay yoo xam ni bëgg nañoo nax paa bi ba jël xar mi ci moom. waaye nag paa bi dafa bëgg xar mi lool. ñoom ñeenti bandi yi waxtaan ñu ni suñu bëggee jël xar mi ci paa bi faw ñu tegal ko ab dil bu set wecc nga xam ni kenn du ci xam dara. ñeenti bandi ya waxtaan nañ. bi ñu waxtaanee ñu ni kenn ki na toog ci bopp koñ bi fi nga xam ni fi la paa bi di jaar buy dem marché. buñ demee ba ca kanam am ku toogaat, buñ demaatee ba ca kanam a kanam am ku toogaat, buñ demee bay bëgg a dugg marché nag ñeenteel bi na toog foofa. ñeenti bandi yi waxtaan nañ ba teg nañ seenub dil. góor gi xëy jël am xaram sang ba mu set, takk ci buum jiital jëm marché. bi muy dox ba mu yàgg mu romb bandi bu njëkk bi, saay-saay bu njëkk bi. góor gi nuyu ko ni ko assalaamu aleykum wa rahmatullah. saay-saay bu njëkk bi ni ko waaleykum salaam. waaw yow sama baay, xaj bi nga takk buum di ko jiital moom foo ko jëme? góor gi gestu ko ne ko déet waay sama doom, lii du ab xaj, lii xar la. xar mii ma yar ba mu baax ma bëgg koo jaay ut ci dara nga naan ma ab xaj la, lii du xaj de. waaja ne ko kon baax na, waaye de man xaj laa gis. góor gi dem yoonam romb ñaareelu bandi ba, daal ko nuyuwaat ne ko assalaamu aleykum. bandi boobee ne ko yow sama baay, waaw xaj bi nga takk ci buum di ko jiital foo ko jëmee? lii de kenn du ko def. góor gi ne ko waay sama doom, lii dub xaj, lii am xar la. ma di ko yóbbu marché di ko jaay nga naan ma xaj, bul ma ko waxati kat. waa ja noppi. góor ga continué aw yoonam. waaye nag xel maa ngi commencé di xalaat ni man am xar laa yor wala ab xaj laa yor. ñaara ngi nii ñu ma koy wax, am na lu xew. góor gi romb ba ñetteel ba daal di koy nuyuwaat. comme ku gëm yàlla la day nuyoo, looloo ko lislaam sant mu nuyoo. waaja fay ko waxaat ko la ko ñaar ñee wax. góor gi xaj bi nga takk ci buum gi nag foo ko jëme? lii nees koy defee? góor gi xool waa ji ba mu yàgg rek dem aw yoonam, faalewu ko. ndax góor gaa ngi xalaat ni man xaj laa yor wala xaj laa yor wala xar. xel mi jaxasoo na. bi mu demee bay bëgg a àgg marché ba romb ñeenteel bi, kooka ni ko góor gi sama baay, xaj bi nga takk moom loolu day baaxut, nees koy def? ab xaj nees koy takkee di ko jiital? góor gi nag nii nag man dey kon man yoruma xar, ndeke ab xaj laa yor. ndax ñeenti nit di ma ko wax te bokkuñu fu ñu nekk, kon xaj laa yor. góor gi gestu waa ji ni ko man dey ba may jël lii dama yàkkamti woon, ma foog ne am xar laa takk, ndekete ab xaj laa takk. xam naa kon maa ngi dellu kër ga jëri sama xar. daal di bàyyi buum nga mu dem. bandi ba bàyyi ba paa ba jàdd mu jël xar ma, giseek ñeent ña ñu dem seen yoon, yóbbu nañ xaru paa ba. bokki jullit yi, doonte xissa bi wérul aslan, waaye lu ni mel dafa bari lool ci sunu réew mi. woote na nag lool, rawatina ci réseaux sociaux yi. ñu bari ñi ngi ci suuf, kenn du leen teg bët, waaye ñi ngi créer seeni vocal ak seeni vidéo ngir nax doomu aadama yi ba lekk seen alal. moo xam ñu jaar ko ci téléphone wala ci réseaux sociaux yi. am ci ñoo xam ni dañuy nax nit ñi ba yàq seeni pas-pas,
kon nag yow mbokkum jullit fépp fooy bëgg a dugal sa xaalis di ko jaar ci réseaux sociaux yeeg téléphone yi na la wér ni béréb sàngam bii may dugal sama xaalis lu wér a wér la, du ay nax du ay sos. yow miñ bëgg a yàq sa pas-pas it bala ngaa gëm benn pas-pas na nga ci am firnde yu wér yu jóge ci yàlla ak yonentam, ndax ñu baree bari ñi ngi toog di yàq pas-pas doomu aadama yi teguñ ko fenn. am na benn waay buñ daan wax, benn almaa la ñu ko doon wax Paul Joseph Goebbels. ministre la woon, moo nekkoon ministre propagande ca jamono jam ko nekkee. dafa musa bind ci ab livre mu ni ikdib thumma kdib xatta yusaddiqaka annaas, maanaam del nar di nar ba nit ñi gëm la. moom loolu la wax. ñu bari nag loolu la ñuy jëfandikoo, dañuy nax di nax ba mën a jot sa alal lekk ko dem seen yoon. kon li dal góor gi góorgóorlul yow ba bum la dal mukk, ndax góor gi am xaram dem na, xaj ba ma ngay nelaw ci am xelam te du gaaw yeewu mukk, ndax la gaa yi wax gëm nañ ko. ñu bari ñi ngi ci réseaux sociaux yi ñu nax leen ba yàq seeni pas-pas, am ñu nax ba lekk seen alal te mënatuñ ci dara fi mu toll nii. am ñoo xam ne dañ leen di espionner ngir waxloo leen wala jëfloo leen, bu ñu noppee jël seen image wala seen kaddu tasaare ko ci àdduna bi, daat leen di tegal ay chantage ngir mën a am ci ñoom dara. amal xel bu baax yow mi utiliser réseaux sociaux yi, bu la kenn nax. bala ngay wax wala ngay jëf wala ngay joxe sa alal, amal firnde bu wér péng ni lii dëgg la gu wér péng. bu dee pas-pas it bala nga bàyyi sa pas-pas di jàpp beneen pas-pas, amal firnde bu wér mu jóge ci yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. kon nag mbokkum jullit, xissa la boo xam ni ngir leeral ak ñu bàyyi xel ni naxe gi bari na ci réew mi lool, gën naa bare ci réseaux sociaux yi, na ko ñépp bàyyi xel. bu la kenn nax mbokkum jullit, bul bàyyi sa pas-pas wala sa alal muy dem ci ay loxoy naxkat, ndax ëllëg mën nga ko rëccu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.